Hadith du jour, chers amis musulmans. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سبعة يظلهم الله تعالى في ظله يوم لا ظل إلا ظله إمام عادل وشاب نشأ في عبادة الله ورجل قلبه معلق في المساجد ورجلان تعابا في الله اجتماعا عليه وتفرقا عليه ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه ورجل ذكر الله خاليا ففادت عيناه صحيح البخاري رواه 1423 وقال أيضا عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله الإمام العادل والشاب نشأ في عبادة ربه ورجل قلبه محلق في المساجد ورجلان تعابا في الله اجتماعا عليه وتفرقا عليه ورجل طلبته امرأة ذات منصب وجماله فقال إني أخاف الله ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه رجل ذكر الله خاليا ففادت عيناه رواه البخاري في صحيحه رقم 630 ومسلم في صحيحه رقم 1031 أيها الحضور المستمعون الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi le prophète que la prière d'Allah et son salut soit sur lui a dit 7 personnes seront protégées sous l'ombre d'Allah le jour où il n'y aura d'ombre que la sienne le jour du jugement un chef équitable un homme jeune qui a grandi dans l'adoration d'Allah un homme dont le cœur est attaché aux mosquées, 2 hommes qui se sont aimés en Allah, se réunissant pour lui et se séparant pour lui. Un homme qu'une femme noble et belle convia à l'adultère et qui a répondu « Je crains Allah ». Un homme qui a fait une aumône si discrètement que sa main gauche ignore ce qu'a dépensé sa main droite. Et enfin, un homme qui a évoqué Allah dans la solitude et dont les yeux débordèrent de larmes. Sahih al-Bukhari numéro 1423. mbokki jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na 7 personnes seront protégées sous l'ombre d'Allah. juróom-ñaari nit a ngi nii ñoo xam ne yàlla dana leen keral ca keram ga le jour où il n'y aura pas d'ombre que la sienne bés bi nga xam ne nii ku dul yàlla mënuloo keral kenn yàlla dana keral ñooñu jour boobu nag mooy le jour du jugement muy bés bi nga xam ne mooy bésub atte ba muy bésub taxawaay ba ka ca jiitu mooy un chef équitable njiit loo xam ne nii dafa maandu du jeng jëm ci kenn un homme jeune qui a grandi dans l'adoration d'Allah xale bi nga xam ne dafa màgg waaye dafa dund teera dëddu li nga xam ne nii mooy adduna waaye soobu ci li nga xam ne nii mooy diine kooku itamit bokk na ca ñetteel ba un homme dont le cœur est attaché aux mosquées ki nga xam ne nii xolam ba jàkk rek moom moo ca nekk nga xam ne waxtu wu mu jullee rek mu ngi yàkkamti waxtu ba ca jot ba ñu mujj di koy wax ne yow de nitu jàkk nga 2 hommes qui se sont aimés en Allah ñaari nit ñi nga xam ne dañoo bëggante xaritoo ngir yàlla waaye ànduñu ngir interpersonnel se réunissant di ànd
pour lui ndax yàlla rek et se séparant pour lui bu ñu demee tamit ba taqalikoo di am yàlla dong moo tax taqalikoo googu di am. Un homme qu'une femme noble et belle convient à l'adultère. mu ne waa ji nga xam ne jongama ju rafet joo xam ne mel na ni ko neex ba sax mën naa dem bu ñu woowee ko mannequin wala miis ñu dal di ko woo ci weetaay ngir ñoom ñaar ñu ànd di fo di caaxaan waaye waaja day dal di ko tontu ne ko je crains Allah, man day damaa ragal yàlla, man day damay sóoraale sama diggante ak yow ki nga xam ne mooy sunu borom subhanahu wa taala comme doo sama jabar. Un homme qui a fait une aumône si discrètement, waa ji nga xam ne nii dafa jël alalam di koy joxe dimbale ca nit ña mu jàppee ko comme sarax waaye ci ak nëbbu la ko def waaye ci sutura la ko def te yonent bi nee na man faraja an muslimin kurbatan min kurubi dunya farajahu llahu kurbatan min kurubin yawmal qiyamati. képp koo xam ne fajal nga doomi aadama bi aajoom ci li nga xam ne nii mooy njàqareem nga teggel ko te kenn yeggu ko ba ëllëgee day yàlla du la boole mukk ca ña nga xam ne ni alquran daf ne le laa tabtilu sadaqatikum bil manni wal aza. bu leen yàq mukk seen sarax yi ci li nga xam ne mooy ak ngistal ndax kii daf dana bëtu ngistal bokk ca mais am na ñoo xam ne lépp lu ñuy joxe rek dañ cay jiital li nga xam ne moom mooy amee ci aw tur. loolu moo tax mu ne moom nag ba mu ko defee dafa ko nëbbu ba nga xam ne sa main gauche loxo càmmoñam ba day ignore ce qu'a dépensé sa main droite. li loxo ndeyjooram ba joxe loxo càmmoñam ba yëgut ko ba di xam nan la demee. kon kooku bëggul aw tur, kooku bëggul ku ko gërëm ku dul yàlla. waaye tamit fa tabarakallahu fi muy jeexee ki nga xam ne moo ci mujj mooy un homme waa ji nga xam ne qui a évoqué Allah, moom day dafay ñaan boromam tàllay ay loxoom di tudd boromam dans la solitude ci wéetaay ba nga xam ne ni moom kat et dont les yeux débordèrent de larmes ba nga xam ne ni rongoñam ya ñu ngay fees del ca dënnam ba te boobu moom dong moo fa nekk. ndax am na ñoo xam ne dañuy tudd yàlla seen kanam ñuy yuuxu ko daane ay gàngri fekk na ngistal lañ ca dugal waaye seen xol demul fenn ngir bu ëllëgee ñu naan ak a bëgg yàlla. waaye am na ñoo xam ne ci wéetaay ba ñu wéet ñoom dong ak yàlla bu ñuy tudd yàlla ba mu yàgg rek loolu la ñuy wax la méditation. ñoom dugg xalwa dal di wéet di tudd yàlla ba seen dënn ba tooy xepp ak li nga xam ne ni moom mooy ay rongoñ te yàlla dong tax. fa tabarakallahu kon nag ñu xam ne wax jaa ngi noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sab'atun yuzilluhum allahu taala fi zillihi yawma la zillu illa zilluhu imaamu aadilun wa shabbu nasha'a fi ibadatillah wa rajulun qalbuhu muhallaqun fi masajid wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi wa tafaraqa alayhi wa rajulun da'atu imra'atun zata mansabin wa jamalin faqala inni akhafu Allah wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه رجل ذكر الله خاليا ففاضت عينه صحيح البخاري رواه رقم 1423. kon nag mbokk yi juróom ñaar ñaangoog imam bi nga xam ne dafa maandu, imam bi nga xam ne du jeng jëm ci kenn, kooku bu ëllëgee yàlla dana ko keral ca këram ya. xale bi nga xam ne dafa dëddu ak ndawam soobu ci li nga xam ne nii mooy diine, bu ëllëgee yàlla dana ko keral ca këram ya. waa ji nga xam ne xolam ba dem jàkka dafa taqoo ak moom loolu rek te ca xolam ba, kooku sunu borom dana ko keral ca këram ya. ñaar ñi nga xam ne dañoo bëggante te yàlla tax, bu ëllëgee yàlla dana leen keral ca këram ya. bu ñuy xànd yàlla tax, bu ñuy teqalikoo yàlla tax, waaye ñoom seen xànd ga dafa dëggu. kii nga xam ne ni ndaw su rafet su jongama daf laa woo ci wéetaay ngir ngeen caaxaan, mu ne ko ragal naa yàlla ba loola defu ko, yàlla dana ko keral ca këram ya. ki nga xam ne lépp lu muy def ci lu baax di koy jox moromam ma di ko koy dimbalee, loola loxo càmmoñam ba du ko yëg, kooku yàlla dana ko keral ca këram ga. waaye kii tudd yàlla ci wéetaay ba say rongoñ di dal ci sa dënn,
te kenn taxut lu dul moom dong kenn gisul la bu ëllëgee it yàlla dana la boole ca këram ya nga xam ne dana leen keral kon nag nañ leen sant yàlla ragal yàlla te topp yàlla topp soppante bëggante wóoluwante yërëmante dimbalewante ci suñu biir in uridu illa al islaha mastatatu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh